seen mën ci waat sànne moo ko déggee ay laaj ne Aristote nga xam ne moo dominé la philosophie grecque, la philosophie générale moyennant qu'à l'âge moderne. Ci suñu fu mu feeñee rime wala maître parce que maître mooy aroo projet bi baax yi fanweer yi juróom-ñaari xale yi ñu Ahmad sos moo sos xam-xamu arot lañu tuddee ci tubaab prosodie la prosodie bu ñu seetee maître yi moo correspondre ak baax yooyu Aristote nekkul woon poète simple poète système philosophe moyen âge xam nga mi ngi jeex ci l'âge moderne mooy la crise de la Constantinople Aristote dominé na philosophie parce que taalibe yi gën a mag mooy Platon Aristote su mu demoon bay dégg li nekk ci mooy fi ñu découvrir les Énéaques du Plotin les Énéaques de Plotin bi ñu ko découvrir les philosophes dañu jàppoon ne Platon moo ko bind ci la doctrine de l'émanation jógee l'émanation c'est le propre de Platon bu seetee muy Aristote muy Platon muy ñi topp ci ñoom ñëpp ba philosophie chrétienne rime maanaam maître yi ñu fekkoon rek ci la ñu bi bu ñu yéegee bu ko sori ci diggante yeneen poète yi nga xam ne ñoo gën a ci ni ki Homère ñu defee Odyssée danañ gis ne influencé na rime bi ak li ñu tuddee la musicalité du vers la musicalité du vers waaye sos ay maître yu bari noonu Xalil ibnu Ahmad moo ko njëkk a def Xalil ibnu Ahmad fa mu yemoon jamono weesal na ko sax ñu dem ba ci arot maanaam projet bi gis ci lu ñu tuddee Tachmid ak Zéli moom ci Andalousie nga xam ne mooy Espagne ak Portugal nga xam ne arab yi colonisé nañ leen pendant 800 ans juróom-ñett téeméeri at ci les Zéli xew Tachmid bu ñu dikkee ci Tachmid daal di gis ne mooy naata moom yi Tachmid la bokk gis nañu Ahmadou Niaday bi nga xam ne day naa ne nitu gànnaar lool mu naan salaatu rabbi maa salaami ala habibi xeet la naan ci la waxee wal biiru faara wa saraw saara daan saara dafa xasal wa tarku dara wal waxi qarra lahu aqarra babu akal ila axiri takriyan bi sallallahu alayhi wa sallam rénovation bi doy waar bi sëñ Touba def ci jësi bële bi gisuñu ko ci Tachmid gisuñu ko ci kooku génie Cheikh Ahmadou Bamba moo ko produire mun gis ko sëñ Touba nag li wax ne wala daane te shuara yi li mu wuteeg shuara yi ci biir la ak ci biir la musicalité du vers xasida ko jàpp xasida sax nañ ci demee xasida mooy poème bokkul ak versification sëñ Tuubaa di bind tey jàngale islam versification lañ koy tuddee nazm la du sha'r moo taxaw muy wax naan li ma bind ñetti xaaj la xaaj bi mu wax ne si borom nangu ko ak bi mu wax ne suñu borom nangu na ko ba day faj aajo ak nga xam ne nee na ci la lépp jóge bu ñu dellu see ci seet bi mu wax ne suñu borom nangu ko lu mu tekki mooy tolloog inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko suñu borom jox ma déggal la sa bàkkaar yi jiitu woon ak yi mujj yëpp bàkkaar yooyu ni mu demee moo di jëmm ji nga xam ne dafa xam boromam xam koo xam ne bii dafa ne xam mën koo wees fi mu teg boromam bi fu sell fu rëy fu mag ba nga xam ne xel mënu koo xalaat yokkum ci yàlla nag gaawaay boo xam ne bu ñu dee ci benn seconde dana fi yokk loo xam ne lii
dana ëpp juróom-ñaar fukki junni at bu geesoo li mu weesu woon gannaaw fa mu toll ak fa mu tegoon borom loolu lay tuubaat loolu mooy bàkkaar loolu mooy xasanaat abraar sayyi'aatul muqarrabiin rafet yi ñu baax dëgg nit yàlla ne ay ñaaw la ci ña jege yàlla dëgg ba sës kon bi Cheikh Ahmadou Bamba ne li ma bind ci waxtu sàngam ba may dem ci géej gi li ma bind ci géej gi ba bi ma dellusee ba ci am ci nit naa bi karam li ma bindoon bi yàlla nangu mooy dafa tolloon foo xam ne xeeb na la ba seex na ko ba rus ko ba bëggati ko ko askane waaye loolu amul benn aaj boo xam ne mën nga bind lu toll lu mel noonu lu suñu borom ko génnoo ndax moom la suñu borom tànn ngir mu nekk Xaadimu Rasuul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo ko mën a jox xam ci xalima ci xam-xamam ak di jëmm joo xam ne su tàmbalee bind xolam day àgg ci ak ëpp la wala loolu ci ak ëpp mu biir jëmm jooju mooy loolu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi nga xam ne borom yër na fa ñëpp Sëñ Tuubaa gën cee sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jagleel ko muy aji liggéey yonent bi mu ne mutul aami baaxal xadim jaxalani asna xadim yi ma doon fadlu ñeek mu saa ci dëgg képp ku mas a liggéey yonent bi suñu borom def na may ko ci gën a kawe ci ko mas a liggéey ñëpp lan moo ko jënd su fekkee dañu ne léegi littérature la ñuy seet fab philosophie teg bu seet bindkat yi arab yi fekk shu'ara yi waxuma fil asr al-jahili waxuma fil muxarramin waxuma al asr al-abbasi al-awwal al asr al-abbasi al-thani mais ba fii ñu toll wala mu dem ci bindkat yi yeneen xeet yi bind ci yeneen langue di way bu ñu demee France ngeen ne France ñu ngi njëkkoon a wën gis def seen xibla muy Italie di imam ci littérature bi ñu demee ba nga xam ne France tourné na le dos à l'Italie pour serrer la main à l'Angleterre. C'est la littérature moderne. Bu ñu seetee Victor Hugo Lamartine wala nga commencé 16e siècle te ñoom Montaigne Rabelais wala ñu ci 17e siècle Boileau Racine Bossuet ba si ñi gën a classique ñëpp bu ñu si jógee ñëw ci 8e siècle philosophie yi nekk Jean-Jacques Rousseau wala Voltaire bu ñu ñëwee ci ñi nga xam ne ñooy poète dëgg waxuma ne ñi nga xam ne dëgg la ak scientifique yi ne Montesquieu nga xam ne politicien la wala philosophe bu mag waaye saa si bopp muy di jot loolu Lamartine rénovation bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa def ci littérature arabe amul ci ñoom kenn ko def du jot boobu pour sëq maanaam pour naan ci sëqale woon maanaam pour danse pour bari ay idée tey wax yoo ko mu mën a rimé lim yoo xam ne yu kéemaane la waaye nag lim dafa am ay catégorie am na lim boo xam ne benn dagar rek la ak lim boo xam ne ñaari dagar yi ba mais ci lisum maa lay sa bopp alaay ma aar yi daal xam ci Ahmadou Ba aar bi ñu wax fan su ma dafa koo tàggatal boobu ngay xam bu fekkee ne yow bu am ñëw nga ci littérature xam critique littéraire nga envisagé al qalbu min yafid al yawm al kalima ba mu jeex nga ci ñi sëñ bi jëfante nga seet fa daaqani an zaari maskana idani madinata nuuri daara farqi wa sunani dawaama jaddi firaashi mushghalan abadan wa qudima naari akla bi dadal nga gis ki nga xam ne day def mooy takkal lu fan maanaam daf ci sonn di jéem a indi rum gi indi pensée yu xóot yi ak yi nga xam ne yu bëri ak yu mu jëlewul ci kenn xam ne moo ko sos muy ñëw ci yow da koy gis waaye da nga xam ne non seulement amul takkal bu def benn effort way yi daf koy digal waaye nga xam ne buñ ko doon seet ci nit kese dañ ne la day foof ci way yi sëñ bi waa rek yaa musib alxasan nimnil musib alxasan nimnil musib alxasan nimnil musib alxasan baaxal bidaaya miftaax alxawaaya miftaax albidaaya yàggal na fi leen wasali buñ jàppee xaside boobu pensée yu xóot yi ak yi nga xam ne yu bëri ak yu mu jëlewul ci kenn xam ne moo ko sos muy ñëw ci yow da koy gis waaye da nga xam ne non seulement amul takkal bu def benn effort way yi daf koy digal waaye nga xam ne buñ ko doon seet ci nit kese dañ ne la day foof ci way yi sëñ bi waa rek la yaa musib alxasan nimnil musib alxasan nimnil musib alxasan nimnil musib alxasan baaxal bidaaya miftaax alxawaaya miftaax albidaaya yàggal na fi leen wasali buñ jàppee xaside boobu wala mu leen si ma leen di wax ci alxal bi ngeen seetal ko ci gàttal waxtu yi jëlee na
siraat ni la ñuy wax wala ci aaw dëgg ci balaaxatu arab di tax seen dëgg ci zahir ak ci baat surtout ci baat ñu naan nusi alayhi nuru lisaani wal arab xam ngeen ni seetee ak fut wala na ci li tudd sëñ Moussa Ka wala Balka dem bi ci géej gi ñu ko wax dissertation bu bind da ngeen wax ne am na ay bind yoo xam ne boo fa tolloo bind na fa bind yoo xam ne kenn koo xam ne ci nampuloo ci génne arab lott nga ci wax wala lu mel mu daal di leer kon moom suñu borom daf ko tàggat loolu lan ñu arab bi nga xam ne daf jox na ko ci gàttee mu war ci liggéey boo xam ne mu njëkk ñun ñu ñëpp daf leen di ñëw te benn àggu ci ndax Sëriñ Tuuba du fekkente ne littérature bi rek ak laneen arab bi arab bi ak natt bi moo la ci yéem boo ñëwee da ngay yéem waaye xasida yi dafa diis diis boo xam ne bii day naan waar la nekk ci biir moo gën a doy waar bu ñu seetee jaawal bi nga xam ne mooy xaatimatul mataar nga xam ne matak bi mu ne alhamdulilahi laqad alqayna asa tasyaarna la ko bind alqayna asa tasyaarna mooy lan xam ngeen ne buy tukki bu ne ba àgg ci dëkk ba mu jëm fekk yàq yi mu yoroon ak yu mu yoroon ak koy sànni dematul fenn nee na àgg na ci borom rek foo xam ne mën dara mënatu faa weesu ba mu sànni yëpp yi nga xam ne moom la yoroon boobu la wala la bi jaawal bari ak may jaaw xam nag mënees si cee waxtaan te doon dugg ci mbirum baatin daf ci am na yoo xam ne mënees si koo fii ci kanamu dongo yi waaye wax na tuuti ci bay bi nga xam ne maanaam moo ci gën a superficiel bi gën a sax yi bi wax naan ñeenti noonu yi suñu borom la doon ñeenti noonu yi wala ci bi mu waxee noonu yi sax safar kan doy waar nekkul roog sax moom kay la ci wax ne ko bu ko ci ci ko rek ne wala ni méngoo naan man ànd naan man maanaam topp na ma ne ma topp allah daaru gaay baax dëgg man la ñu àndal ci xaraaya yow na yaay man xaale yi te womatu jëm ci man xiraaya benn dama sama borom ci benn yàlla dama ànd ak sama gaay ba wàcc xamoo bi leen taay ci lu tey tam bi leen taay ci ñu koy bébé ci lu amul fenn fu mu yem jëmm yoo xam ne dem na ba ñaari rakkaam li ñu ko peesee jàmm doomu aadama yi jàmm ba mu tàmbalee ca aadama ba ba àddina bi ci ci génnee jàmm yonante yi ak saale yi ñaari kay wat dindi ko wat jàmm yooyu bu ful suñu borom nga ñëwee te fula nga amul fenn fu mu ci am xaritam ndax wala lu baax li ma yécha la wax kooku bu la àddina bépp toppoo ne nga am loole benn yow nga yàlla dafa dafay bay indi yaakaar moo tax ma laal ci ñoom waaye mu wax ne daaw da ngay seet noonu rax ni la dina ñu ngi seet dañ ko seen loolu ko jotto rax ni la dina di wa ci moom ñett yi moo xam nga ñeent ñi nafsu seytaane hawa dunya comme seytaane ci bokkul nafs ak hawa dunya waxat ko fenn fu leer ne ñooñu ñooy ànd moom ba àjjana ñi nga xam ne duñ ànd ak kenn dem àjjana duñ ànd ak kenn ku texe waxtu woo texee tàggoo ñoom moom dañ ko sottil ay ñu nekk seen taalibe ñu nekk ay taalibe ba àjjana mooy moom nag bokk jaawal ci ne jaaw ak dem mën na nafsi bopp moom daf koo moom wa sax sax lay seytaane moom moo jëm ci groupe bi ñeent noonu yi moom lañ ci def ci sànni ndax moom yàlla bindal ko dara ci yiw ëllëg te bu àndee ak sëñ Tuubaa day amul yiw suñu borom seet ko sànni mooy pour si ay la dede jawab ko xala dem mala na sa wa sax sax lay ak ñu yaaw la ci jëna waaw lépp lu mu jëfandikoo ci àddina yóbbalam lépp jëm àjjana àddina mën na ci booloo ndax àddina ci boppam mooy ko nekk ta nekk gaal yi dina an nafs wal xalq wa shaytan farahu min qasd durri li yajid yabta salama num ya ibadatu rabbil la sharika lahu alladhi yukabbiru ayatu hikama raxali ya dina di mu ñett yooyu mooy nafs boobu ak hawa ak dunya yóbbalam rek ci jàpp bu ci leneen li nga xam ne suñu borom tànn ko ne lii moo gën ci yow ci àddina boo ko jëfandikoo danaa la ngërëm lu amul am jàpp ko tam ko bàyyi moo la jël yóbbal ba àjjal loolu doo nga la jël ci àddina moo tax li ñu ko tànnee doo nga la jël ci àddina ba kanam nag nee na moom ba ab taalibe mu des kan
nafsu boobu seytaan dàq nañ ko xawaa ba ne xawaa nag taxaa ne xaq wala xaq diinu naa suñu borom tàggat na ko ba li suñu borom bëgg la bëgg li suñu borom la bañ la bañ lu mu bañ suñu borom bañ lu mu bëgg suñu borom bëgg loolu bay bi nag pour si ani nan ko bàyyi noonu xëy na lu gën saa na dem kon ci laaj bi yaa moom saa ay laaj boo ko gisee seetee rek muy gën la musicalité bi weer wax naa ko musique bu weer waxoon naa ne kii def takal pour indi weer pour indi béy waxuñu ko li nga xam ne itam bu def takal ndax shaa'ir mag boo shaa'ir mag boo xam ne wax gi daf koy yomb kooku itam fi ko féete kaw ba teg ko tax mooy li nga xam ne dafa mën a indi ci way loo xam ne bii day doon musique boo xam ne day yomb a fekk ci yomb a def lépp te loolu may la boo xam ne bu ñu delloo ci même poète yi nga xam ne ci yeneen langue muy français ak anglais bu ñu seetee musicalité d'hiver ñi ko ci gën a am ñooy ñi ci gën a siiw ñooy ci gën a jekku maître bi ñooy ñi ci gën a jekku itam nerf bi ñooy ñi nga xam ne ñu seen shaa'iriya mooy ñi féete kaw ñëpp Sëñ Tuubaa moom ñoo la yàlla defal ci la gën la ko ko defale mooy ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la nga xam ne moo ëpp ngërëm ci wut ngërëm la yàlla la ëpp ngërëm ci la ko suñu borom defal la gën a jafe mu di musique boobu daanaka sooy boole xasida Sëñ Tuubaa ko ci waaye dafa am fu muy gën a fesee ndax itam day am lu ko waral laaj yu bari la nan def yeneen la